yëpp di nuyu particulièrement mbokki département de Rufisque man la Sallou Ndio nekk coordonnateur de la fédération départementale de la JPS tey jii ñu amoon mbégte dalal suñuy gan mooy bureau exécutif national de la JPS ànd ak délégation bu am solo bi xamante ne suñu frère Ngagne Demba Touré moo ko jiite. ñu ñëw waxtaanee ci l'actualité du parti wax aussi ci l'actualité du pays ak projet yu ambitieux yi xamante ne bureau bu bees bi ñu ñëwee projet yooyu la ñu teg ngir fas yéene koo jëmmal ànd ak la base xamante ne fédération départementale ñoo fa nekk ak coordination communale yi. waxtaanee nañu ci ay projets yu ambitieux ya nga xamante ne am nañ yaakaar ne kat buñ ko jëmmalee li ñu bëgg mébét mooy teg fi président Ousmane Sonko incha allah en février 2024 dina am incha allah ngir njëriñu Sénégal yëpp. ñu nit aussi profité nañ si waxtaan ak ñoom décliner aussi suñu plan d'action bi xamante ne moom lañ ficelé woon te nekkoon ci di ko exécuter ba defoon ci lu mucc ayib te it wan nañ leen ne pare nañu ngir ànd ak ñoom liggéey ndax loolu ñu bëgg a jëmmal mbooloo mooy doole ndax ñu àndandoo jëmmal ko. aussi ñaax nañu ndaw département bi ngir taxawaay bi ñu war a am ci contexte bi ñu nekk nii situation du pays ñaax nañ leen ñu gën a déterminé ñu gën a am pas-pas ci li xamante ne moo ñuy xaar. wax nañ leen ni lii weesu moo gën a métti waaye nañu gën a am taxawaay ndax boo nekkee ci réew da nga war a am pas-pas boo xam te da nga koy wane ci réew mi tey Pastef dafa am projet bu ambitieux bu mu teg ba nga xamante ne jeunes yi daanaka lay gën a jariñ kon jeunes yi ñu ngi leen di invité ñu am taxawaay ci loolu ñu ko seexal nag daanaka jombuñu dara lépp lu ñu mën a def ngir Ousmane Sonko du nekk candidat pare nañ pour def ko ñu nit aussi nañu pare taxaw takku gën leen a pare ëpp leen pas-pas ngir Ousmane Sonko bokk ci élection yi di ñëw incha allahu rabbi jërë ngeen jëf. Bonsoir à tous. Aujourd'hui, le bureau exécutif national de la JPS, sous mon égide, a effectué sa tournée dans la région de Dakar et principalement dans 3 départements respectifs. Le département de Keur Massar, le département de Pikine, avant de boucler la journée par le département le plus hermétique, le département de Rufisque. Le choix des départements est fait en fonction de leur représentativité électorale, en fonction de leur positionnement stratégique sur le plan géographique et territorial, mais en fonction des activités économiques qui s'y exercent. C'est la raison pour laquelle nous avons jugé nécessaire d'inscrire le département de Rufisque parmi nos priorités durant la première étape de notre tournée nationale. Et l'objectif de cette tournée est de renouer d'abord le contact avec la base, incarnée par les fédérations ou bien les coordinations départementales de la JPS, qui est le mouvement des jeunes de Pastef, qui est le moteur du parti, étant un organe d'appoint, étant la pierre angulaire du projet, puisque la population sénégalaise vers qui nous voulons quérir des suffrages est essentiellement jeune. Parce que l'essentiel des militants de Pastef sont des jeunes. Parce que les jeunes ont protégé le projet depuis la création de Pastef en janvier 2014. Parce que la résistance qui a été incarnée par les jeunes un peu partout sur toute l'étendue du territoire national a permis aujourd'hui que le président Ousmane Sonko soit le candidat le plus sérieux, le plus crédible et le plus légitime en perspective de l'élection présidentielle du 25 février 2024. Donc, l'objectif était de faire un diagnostic sérieux, objectif, exhaustif, en relation avec la base. Donc, il s'agit d'une dynamique participative, d'une gouvernance inclusive, dont l'objectif est de bâtir ensemble une feuille de route claire qui nous mènera vers la victoire, qui est l'élection présidentielle du 25 février 2024. Je termine par lancer un appel solennel à tous les jeunes de se tenir debout et déterminés, de relancer la mobilisation pour défendre ce qui est plus cher pour nous, la démocratie, c'est-à-dire notre capacité, nous en tant que jeunesse sénégalaise, de déterminer qui placer à la tête de ce pays. Il n'appartient à aucune classe de fonctionnaires, à aucun groupuscule de comploteurs politiques, à aucun membre de ce pays, à aucun citoyen sénégalais, quel que soit son rang,
de déterminer qui participer et qui exclure des prochaines joutes électorales. Et cela appelle de nous, cela interpelle la jeunesse sur sa capacité à se mobiliser, sur sa conscience historique et citoyenne pour bâtir un système électoral démocratique sécurisé, sécuriser la candidature du président Ousmane Sonko, sécuriser l'éligibilité du président Ousmane Sonko, mais sécuriser notre prochaine victoire au soir du 25 février 2024. Je vous remercie. dama fi ñëw tey ci turu bureau exécutif national bu JPS muy mouvement des jeunes bu Pastef mouvement des jeunes bu Pastef nag mooy xolu Pastef parce que Pastef dafay dem laaj baatu sénégalais yoo xam ne ñi si ëpp ay jeunes nañ mais Pastef ñi ko composé ci ay membres ñi si ëpp ay jeunes nañ donc vous allez comprendre aisément que pour ñu tabax parti bu dëgër pour parti bi échéance yi mu jëm objectif yi mu am mu mun ko atteindre il faut mouvement des jeunes bu Pastef muy JPS taxawaayam te loolu la yàgg a def ba tax tey Pastef le président Ousmane Sonko nekk candidat bu gën a populaire bu gën a crédible ci élection yi ñu jëm donc objectif rencontre bi moo doon waxtaan ak suñuy mbokk militants yi nekk à la base def lu ñuy wax gouvernance participative boo xam ne da nga leen di impliqué ci mbir yi laaj leen seen xalaat ci fu ñu jëm ensemble ñu tënkandoor muy planification jëfandoor muy mise en œuvre mais saytondoor muy suivi évaluation su ko defee ñu mën a xam fi ñu jëm naka nañ ko war a defee taxaw temm pour protéger suñu démocratie te mooy ñun jeunes yi nga xam ne ñoo ëpp Sénégal est-ce que dinañ nangu benn groupe boo xam ne ñoom ñëpp seen àdduna li ñuy am nañ ko wala li ñuy ñàkk nañ ko am plus de 70 ans organisé wu ne diw mooy bokk diw du bokk loolu dafay laaj suñu détermination xam ne suñu avenir moo nekk en jeu pour protéger candidature Ousmane Sonko protéger suñu système électoral mais protéger suñu victoire bi nga xam ne àdduna bi yëpp xam nañ ne au soir du 25 février 2024 réew mi suñu loxo lay tegu ñu mun ko soppi wasalaamaaleykum.